amul kenn kuy bind tàmbalee imam Malik téere bind téere bàyyi ba tey jii lu duna lay am njuumte te ahlu sunna wal jamaa amuñu problème ne seen sëriñ dafa juum amuñu problème boobu xilaafan wuute nag ak ñi nga xam ne ñooy at tasawuf seen sëriñ bu ne mooy yàlla dañ koy layal tasawuf seen sëriñ bu ne du dee du sukuraat dañ koy layal seen sëriñ bu ne moo yor ruu jaam yi dañ koy layal duñ ne mukk juum na doo dégg mën a mukk ñu ne seen sëriñ juum na tasawuf seen sëriñ bu ne mooy yonante dañ koy layal duñ ne mukk juum na tariixa seen sëriñ bu ne ku ko gis dugg aljanna dañ koy layal duñ ne mukk juum na ak yeneen ak yeneen ak yeneen seen sëriñ bu ne dajana ak yonante bi jox ko wirdu moo gën alxuraan dañ koy layal duñ ne mukk juum na wuuteeg ahlu sunna léegi ci loolu la ñuy wax ci Mouhamed Abdoul Wahab bismillah barke borom Touba léegi marocain lii muy wax laa leen bëgg a wan ne lu ci bëri ay kàcc la su ma paree nag tegal ko fi ay laaj ba xam dina am fitu tontu ci nee na amul benn borom xam-xam tàmbalee ci imam Malik lu tax nag mu choisir imam Malik te imam Malik am borom xam-xam yi ko fi jiitu maanaam exemple bi mu jël ci imam Malik lan moo tax loolu bëgg naa koo xam lu dul ne boo demee ci ay téeram di nga fa fekk mu am ay njuumte foofu tamit maa ngi koy laaj saxiixu Buxaari moom ban njuumte la gëm ne ma ngi ci mu tegal ma ci loxoom ne ma lii ma ngi ci saxiixu Buxaari te njuumte la waaw damaa bëgg a xam ndax gëm ne saxiixu Buxaari am na njuumteem déet léegi nag nee na ñoom ñi woy seen bopp ahlu sunna te ñooy nit bi daay gën a mag amuñ problème bu seen sëriñ juumee ñu ne daa juum loolu tamit dama leen bëgg a wan ne ay manipulation la rek nee na nag wuuteeg ñun sufiyanke yi bu suñ sëriñ waxee maa yàlla ñun dañ koy layal ban sëriñ a wax maa yàlla xam nga loolu ay kàcc la bu suñ sëriñ waxee du ma faatu dañ koy layal loolu bu amee lay nag wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatan yàllaa ñu tere ñu wax ne am na ñoo xam ne ni dañoo faatu bu ko ci yàlla boolee nag dañ mën koo lay beneen bi mu ne bu suñ sëriñ waxee maa yor roo yi jaam ñi xam nga loolu ay kàcc la ban sëriñ a wax maa yor roo yi jaam ñi am na sëriñ mu ne xaw ma gisante naag yonent bi mu jox ko lu gën alxuraan loolu du dëgg ban sëriñ a ko wax xam nga moom dafa mën a kàcc bu sëriñ waxee man maa yónnent bi ñun dañ koy layal léegi loolu mu wax am lépp li ci gën a garaaw mooy maa yàlla te moom sëriñam moo ko layal léegi nag dama koy génn ci téere sëriñam défier ko moom mu génn ci sama téere sëriñ bu ma waxee samay sëriñ nag mooy sëriñ Tuubaa maam El Hadj Malick Baye Niass Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sëriñi Sénégal yi rek ñi nga xam ne ñoo sanc yoon yi nga génneel ma ci lii may waaj a génn ci téere Ibnu Taymiya maa ngi ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350 boo ca demee nee na nit ki mën naa toll foo xam ne nii danaan man maa yàlla fa yaqulu ahaduhum fi hadihi al xaali nit ki dana toll ci xaal boo xam ne danaan ana al xaq allahu akbar man maa yàlla seen borom aw subhaani tudd naa sama sell au lieu nga naan subhanallah yow moom yow léegi yow la ñuy wér de yow naan nga naan man tudd naa sama sell aw maa fil jubbati illa allah sama biir mbub mi yàlla kese ci ne te yow yaa ne ci sa biir mbub mi kon kay yaay yàlla te nee na boo ko waxee ci xaal yoo xam ne nii li la ko yóbbee nekkul lu bon fala isma alayhi kooku du ci am bàkkaar léegi lay wii mu lay lan mooy àtteem waxuma ndax daa juumam juumut de xam nga yéen dañu waxee rek da ngeen naan daa juum mais lan mooy àtte bi koo xam ne ni day fekk ku naan maa yàlla mu lay layal ku loolu ak kéefër la wala manees na koo layal bu dee manees na koo layal kon kay ku layal sëriñam léegi lan mooy problème bi comme que yéen seen sëriñ bi gën a mag seexul lislaam moo layal lii ne nit mën naa wax man maa yàlla te maay yónnent bi ak du ma dee ak yooyu bu doon dëgg la comme ni nga ko waxee lii ko gën a garaaw ndax boo nekkee yàlla moom yooyu yëpp yaa ko gën a kawe kon loolu maa ngi la ciy xaar deuxième bi li ngeen wax ci Mouhamed Ibn Abdoul Wahab tamit loolu du njuumte xam nga fekk ab téere nga ne xadis yi ci ñëw wér na wala wérut xadis yi Mouhamed Ibn Abdoul Wahab dafa judd fekk ko fi masala mi mu doon layalee xadis yi d'accord ngeen ci wala d'accord ci loolu mooy njuumte man ay xadis yu wérut bu nekkoon sama téere sëriñ dama naan borom xam-xam yi nee nañ xadis yu wérut après mais est-ce que masala mi wute naa ke sëñ bi par exemple boo demee ci usulu salaasa bi muy lim yi nga xam ne ku ko defal keneen ku dul yàlla yéefar nga da cee boole al istighaasatu wa min anwaa'il ibaadaati allati amara allahu biha bu mu koy lim daf cee boole al istighaasatu bi mu paree ne fa man sharafa minha shay'an li ghayrillahi fa huwa kaafirun mushrikun lii ku ci defal lenn keneen ku dul yàlla yow yéefar nga bokkaalekatu yàlla nga te borom xam-xam yi dañoo wóote ci loolu am nañu d'accord ne istighaasa mën nañ koo defal yónnent bi mën nañ koo defal keneen léegi loolu da ngeen cee d'accord wala daf cee juum loolu mooy masala maanaam ci masala ngeen ñu war a wan ne masala mii daf cee juum waaye xadis sàngam wér na wala wérul loolu du njuumte de loolu manipulation yi ngeen di def la léegi nag man maa leen di génneel lu mu def ay taalibeem nettali ko maa ngi ci taarixu Najd nga xam ne ay taalibeem ñoo ko nettali ak dégg nga taarixu Najd Husayn ibnu Ghannaam moo ko nettali
boo ca demee page 108 ci téere bii ma yor dafaa joxe ndigal ñu rey benn booy bi deful dara nag ab téere dong la yor bu koy contrer te yéen bu doon loolu la ñun ñi war leen mën a rey ndax bu seen ngeen contrer suñu sëriñ si. wa fi haadi sanati aydan xotila Souleymane ibnu Xuwaytir nee na ci at moomu lañ rey ku ñuy wax Souleymane ibnu Xuwaytir wa sababu zalika annahu xadima baldata Xuraymila xufyatan wa hum id zaaka baladu xarbin nee na li ko waral dafa ñëw ci dëkk bi ñëw Xuraymila bi muy ñëw dafa nëbbatu te instant boobu dëkk bi dafa newoon ci tension dafa newoon ci xeex fa kataba maahu xaadil baldati Souleymane ibnu Abdil Wahab aqu cheikh kitaaban ila ahli al uyaynati zakara fihi shubaham muribatan wa aqawila muharrafatan wa ahadisa mudilatan nee na bi muy ñëw magi Mouhamad ibnu Abdul Wahab bind ab téere jox ko dégg nga te téere ba noona ay lënt moo ci nekk yoo xam ne ni mën naa sikk sàkkaloo nit ak ay wax yu juunu dégg nga ak ay nettali yoo xam ne nii day réeralaate comme ni ngeen wax rek naan da ngeen di lëntal wa amarahu an yaqra'aha fil mahafili wal buyuti magi Mouhamad ibn Abdul Wahab jox ko téere boobu ne ko boo demee dee ko jàng ci grand place yi ci néeg yi ci jotaay yi ngir ñu xam ne kii wareesu koo topp ab bandi la magam laa la wax de fa alqa bi zalika fi xuloobi ba'di ahlil uyaynati subahatin ghayarat xulooba man lam yatahaqqaqil iman dégg nga nee na mu commencé dugal nag ay subuhaat ay lënt ci xoli ñi nga xam ne ngëm yàlla gi dëgërut ci ñoom mooy seen ngëm yàlla googu ñuy woote rek di takfir nit ñi dégg nga waman lam yaarif masadiral kalaami ak ñi nga xam ne xamaguñ dëgg-dëgg wax bu jugee maanaam nu mu cosaanoo ak niñ ko mën a layalee daal wax ji fu mu cosaanoo fa amara cheikh sëñ bi joxe ndigal bii ci waa ji an yoxtala ci ñu rey ko fa xutil ñu rey waa ji léegi ndax nit war naa yor ab téere rek boo xam ne nii la ca nekk dalay contrer nga rey ko kon yéen dañ leen a war a rey ndax bu seet ngeen yor téere yoo xam ne nii dañuy contrer suñ sëriñ si léegi lii si Mouhamad ibn Abdul Wahab joxe ndigal bu ko suñ sëriñ joxe woon ndigal est-ce que di ngeen ci d'accord bu dee d'accord leen ci lu tax ngeen d'accordal ko Mouhamad ibn Abdul Wahab wala bu dee d'accordul leen ko Mouhamad ibn Abdul Wahab lan mooy atteb ku rey nit te tey ko wa man xatala mu'minan muta'ammidan la ca topp laa bëgg ngeen indil ma ko ndax dañ koy appliquer ci kii wala dañ ko ci appliquer bu dee dañ ko ci appliquer lu tax kon kay bu ëllëgee suñ sëriñ ñu nit bu ne rey leen diw war nañ koo mën a rey loolu laa leen xaar lii ngeen war a wax ndax mooy njuumte li wala du njuumte waaye xadis bi wér naa wérut ñun ñii suñ téere sëriñ bu amee xadis bu wérut dañ naan xadis bi borom xam-xam yi nee nañ wérut après est ce que daa tax nga wuuteeg sëriñ bi ci masala mi masala mu ngeen wuuteeg Mouhamad ibn Abdul Wahab lañ bëgg ngeen ne ko bàcc ci penc mi tegal ñu ko ci loolu lañ leen di xaar marocain jërëjëfe borom Touba. li may fàttali tey moom mooy ñaan gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan bu dogee ba pare muy wax dahaba az-zama'u wabtalati al-uruqu wa thabata al-ajru insha allah jox ne kat Marwa dem na waaye nan nañ li nga xam ne moom mooy siditi waaye ak fay ci coobare borom subhanahu wa taala la aju kon yàlla ñu yàlla fay yàlla ñu yàlla nangu suñu koor ba fay ñu ci fay wu baax weneen ñaan nag wurul ñaan wi ab foo la weneen ñaan wi wurul ñaan wi ab foo la ay allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka loolu ñaan boobu jugewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan boobu jugewul ci Yonent bi jàngale wu ko Yonent bi ñaan wi jàngal mooy ñaan wi ma taf nii ci écran muy wax bismillah barke borom Touba yéen waa Sénégal yéen jullit ñi da ngeen a nar a bàyyi wahabi si yàq diine yàlla ji nii rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu leer ne salaasatu la turaddu da'watuhumoo ñett yàlla du delloo seenu ñaan ba mu ci jiital mooy as-saa'ima xatta yuftira ki woor buy dog yàlla du delloo ak ñaanam saay-saay yi wala gone yi xam ne jànguñ di taxawaalu naan bépp ñaan bu dul ñaan gi te lii mu wax du ay ñaan de gépp ñaan bu dul ñaan gi baaxut subhanallah lii ana ñaan gi fi zahaba zama'u Marwa dem na wabtalatil uruq siditi baat yi tooy na wasabatal ajru insha allah te yool ba sax na loolu ak soññee la Yonent bi maanaam day soññi ko xam ne nii wóoroon na maanaam la taxoon ngay ragal dem na instant bi te am nga ab yool koo xam ne nii wóoroo woon tey ji yaa ngi nii Marwa nit ñi amatuñ ko yaa ngi ñëpp a yem fi mu ne nii ñaa ngi naan ñoo ngi naan te am nañu yool te amoo yool mais ana ñaan gi fii ana ñaan gi maanaam Yonent bi fii lan la fi ñaan yàlla allahuma nangam c'est pas possible mu ne beneen ñaan saxut léegi nit ki bu amee aajo ci yàlla suñ borom dog war koo ñaan yàlla damaa feebar damaa bëgg nga may ma ak wér yàlla damaa bëgg visa yàlla damaa bëgg nangam ak nangam subhanallah nga ne beneen ñaan saxut te Yonent bi ne nit ki buy dog lum ñaan yàlla du ko delloo ay wahabi si yërëm leen seen bopp ngeen yërëm jullit ñi xooleen li ngeen indi ci àdduna bii te lii sa sëriñ bun base nee na dagan na maanaam dara nekku ci dama lay tegal son bi
wala ma tafal la ko fii sax firil la ko dama lay tafal maa ngi nii moom laa la tafal nii yaa ngi koy gis léegi nag ma tegal la son bi nee na dara nekku ci nee na nag am na xadis bu daxiif bu ci ñëw fii xadisun daxiif wa ida xaala mu ne wa ida xaalahu fala xaraja ku ko wax nag dara nekku ci walakin ma huwa saxiix xadisu daxiif moom lay wax noonu walakin maxnaahu saxiix dégg nga saama lillahi wa aftara lillahi walakin xadis laa yuxaalu sunna nee na ku ko wax dara nekku ci waaye nag dañu sunna la ndax xadis bi ci ñëw wérul dégg nga yu xaalu dañuy wax ne jinsu du'a sunna xeet la rek ci ñaani sunna yi parce que ñaan la ñaan amul benn ñaan bu ñu naan bii wëree su koo ñaan xanaa ñaan gu xaraama ñaan comme ngay ñaan nit dee ak wala yu mel noonu mais ku ñaan waa bi si dee moom dara nekku ci parce que ñii ñu ngi yàq diine yàlla ji kon ma yemale ko foofu lii mu wax du ak ñaan yeneen bi wax jumlaan wax la buy dog genre soññee la rek ñaan gi allahuma làkk sumtu ku ko mën a wax ko ndax dara nekku ci lu dul ak bàkk suñ borom allahuma yow yàlla làkk sumtu sama koor gi yow dong yàq moom keneen moomu ko bu bi ka amantu yow laa gëmuma beneen yàlla bu dul yow wa ala rizqika aftartu sa wërsëg ci laay dog amul kenn kuy wërsëgale ku dul yow faghfir li ma xaddamtu jéggal ma bépp bàkkaar boo xam ne nii weesu na te ma def ko lii kan moo naan baaxut ku dul ab wahabis yàlla nañu yàlla musal ci wahabis yi yàlla nañu yàlla tàqaleeg yéen sonn nañ salaamaaleykum jërëjëf Serigne Touba. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur